salaamaaleykum suñu mbokki internet yi comme ni ñu koy defee à chaque fois ci suñu plateau matinal ngeen mën ñu suivre di leen fàttali que ni mën ngeen ñu suivre ci www.oxy7.net suñu seen YouTube bi di Oxy7 TV rawatina Oxy7 rajo tey nag ñu ñëwaat ci suñu émission matinale ak suñu thème du jour ak sama invité du jour ma ci dalal nag sama naataangoo kii di Mame Diarra Bousso borom Géejawaay ak ki nga xamante ne moom moo di Ñoxo Baay nuyu nañ la. waaw ñi ngi lay fay maman naka coono yi. mbaa yéen a ngi ci jàmm. waaye bala maa kii maa ngi nuyu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne nii ñoom ñooy déglu suñu ñooy suivre émission yi. macha allah yu am solo yi maman di def. am na solo loolu ba pare di leen ziare di leen baalu àq di leen baal àq ci koor gi naan leen sooru Ramadan mubarak. merci Ñoxo Baay Mame Diarra Bousso ñu ngi lay nuyu. waaw maman maa ngi lay fay bu baax di nuyu Ñoxo Baay bu baax a baax. waaw di nuyu ñëpp ñi seetaan ci Oxy7.net Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar. di leen jaajëfal. mu ngi noonu nag tey ñi ñoo nekk samay naataangoo yi may defandoo ak ñoom émission bi tey nag suñu thème du jour nekkoon Ñoxo Baay Mame Diarra muy xeebaate entre géer ak géwël. tey nag muy thème boo xamante ne thème bu sensible la bu am importance ñu bëggoon ko waxtaanee yaatal ko parce que mën nañ ne bu ñu waxee xeebaate entre géer ak géwël rek day laal ñëpp. parce que dafa nekk loo xamante ne dañu judd fekk ka fi mën nañu wax muy problème boo xamante ne du lu yomb régler daal parce que yàgg na ci société bi tey moom la ñu bëggoon a waxtaanee ñu bàyyi la rek Ñoxo Baay nga wax ci sa xalaat. waaw jërëjëf ñi ngi lay sant di la gërëm. dina ñaanal jàmm. te yéen waa Oxy7.net dama bëgg bu baax ngeen déglu thème bi ndax am na solo ndax jiitu na suñu juddu. di dox ak ñun ci jamono ji macha allah. te li waral géer ak géwél. man damay toog ba si yàgg dugg sama biir nekk man dong di laaj naan lan mooy géer lan mooy géwél. ndax su ma ko xoolee ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu teree noddu dafa mel ni Bilaal moo jug. noddu ba mu noddee ñiy julli ñëpp bi nga xam ne jullit yi am nañu ku leen di jottale ñu dem ba ci sunu mag ñu baax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk kenn ku ci nekk dangaa am ki nga xam ne mooy porte-parole porte-parole moo pour man dama ko jàppee comme géwël mais géwël du lu ñuy xeeb géer du lu ñuy xeeb nit a ngi naan damay xeeb sama géer gi nit a ngi naan tamit damay xeeb sama géwël bi mais pour lan xeeb doomu aadama lan mooy xeebeelu doomu aadama warul xeeb nawleem ndax doo dugg ci armeel mu ñu ne borom milliards yaa ngi ne armeelu borom milliards yaa ngi ne nañ dem mu jox ñu ci milliards yi doo ne mukk nañ dem ci armeelu géer ñaa ngi ne ñu nañ dem mu wayaan ko mais doo dem ci armeel mukk ne armeelu géwël baa ngi ne bis bi yàlla sàkk nga gis loo xam ne ni yàlla daf ñuy wan boppam kon nag ñun doomu aadama yi waruñoo xeebaate askan nag am na mais nit ku nekk lan la askanale ñu nan bul ko xeeb muy point bu am solo boo xam ne nii da nga ci dugg tey am na solo dinañ ci ñëwaat Ñoxo Baay Raja comme ni nga ko déggee suñu thème du jour tey mu nekk xeebaate entre géer ak géwël lan nga ñu ci mën a wax Raja. waaw sista maman thème bi am na solo trop wax dëgg yàlla kontaan nañ ci waaw man li ma ci wax mën naa ni fii Ñoxo Baay daanele laay commencé xeebaate bi wàllu xeebaate bi wax fa dëgg yàlla chaque jour ñu wax ci presque émission yi di ngeen koy seetaan ñu ciy wax am na solo ndaxte maa ngi ñëw ci xeebaate géer ak géwël tey jii da ngay gis yow mi nga xamante ni nii yow yaay géer gi wala yow yaay géer wala géwël bi yow ñuy ñëw di bëgg ci sa doom nga ne duma ko may te tey jii bu fekkoonte ne nii gis nga tubaab bu nga xamante ne xamoo cosaanam xamoo fu mu jógee danga koy may sa doom ñu xoolaat rek jikko yi bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla yaakaar naa dafa ñaaw ci diggante jullit ak moroom waaw ñu xoolaat daal ñuy defee bu baax am na solo Mame Diarra Bousso ñu ñëwaat ci Ñoxo Baay tey dañu bëggoon a xam géwël rôle am exact lan mooy rôle géwël ci société bi. waaw très bien wax dëgg yàlla loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu. rôle géwël lenn la tey mi ngi mel ni groupement bu féewaloo wala yéen ñaar tey yàlla tere yal na yàlla dolli jàmm.
dolli ko ñëpp kenn ku ci nekk di xoolee sa morom lu ñaaw géwël ba muy jub ak xol bu rafet ba ak xol bu oyof ni mu oyofee ak yëg-yëgam ne xam ni ñii ay jullit lañu ñii dañoo war a bokk ndey dañoo war a bokk baay donte nanguwuñu tey ñu dem ci mama la maam jaara waxal de wute naag lañ ko jàppal de jàppal na la lu baax te lu rafet rek lay wax ci yow nga ne man de xamewuma ko woon noonu waaye moom daal nangam ak nangam du ma tudd du ma taas du ma kon nag waroon na ko jëfe nga ne moonte de la nga foog di noonu jot rek moo amul géwël ba daal di wax loolu dem ci maam jaara yow de maman mi ngi lay nuyu di la ñaanal rek maam jaara na maman lu may ñaanalee ndax sekkuñu ko mu ne moonte de li mu lay ñaanal xam naa nag yàlla daa deful ngeen toog waxtaan waaye boo leen waxtaanee di ngeen jubóo xoolal acte boobu nga xam ne géwël mi ngi ko daan def ci jamono muy acte bu noble géwël jàppewul buñ ko xeeb géwël buñ ko xeeb ndax tàggkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole nag am na ci ay géwël mais am na ci ñoo xam ne dañ daan tongoo bokk jotaay ñu ne ku sopp Seydina tàggkat Seydina Muhammad bi daal ne ku sopp Seydina Muhammad sa loxo ca kaw ñun ñaar ñëpp ay yëkkateendoo ñu gesonte kenn ku ci nekk xool sa bër jaw cofeel boobu ngeen di xoolante li ci yàlla di def ci yiw li ci yàlla di def ci bànneex boo xam ne nii ñoom dañuy dem ba mujj gi dañuy fàtte ni ñoom dañ doon tongo buñ jigee ci jotaay ba nag commencé waat ko mais du amaat ñetti fan yàlla daal di def ñu juboo kon mën nañ ne bu ñu déggee say kàddu kon daal géwël rôle am mooy di defar diggante yi nga xamante ne dafa am ay ñagas-ñagas loolu mooy seen rôle mais boo gisee xeebaate entre géwël ak géer ñu ciy wax mën nañ ne ñëpp a siy waxtaan sax nag parce que dafa doon problème boo xamante ne du lu bees ci société bi mën nañu wax mais est-ce que géwël yu njëkk ak géwël yi léegi bokk nañ Radia. waaw sista maman dégg naa li nga wax am na solo wante tey jii man damay ñëw ci li nga xamante ni nii mooy ñaawteef yeeg xeebaate yi ndaxte tey boo seetloo yow da ngay am xarit bu nga xamante ni géer la wala géwël la mu létt la waaw dañ koy bañ sax booy seet ba tey dañ koy bañ naan kii bu mu la létt ak kii bu mu la létt wante yaakaar naa ni loolu yëpp tamit am na solo sax wante dañuy xool bu baax a baax ñu njëkk ña niñ daan rafetal bu baax su ko defee waajur yi dimbali ñu rek ngir yàlla dañ leen koy ñaan ñu ànd daal doon benn diggante géwël ak géer ndaxte tamit lu rafet daal moo gën lu ñaaw. am na solo Sénégal sax nag lañu nekk comme dañ nañ dëkku teraanga la foog ñu koy rafetal parce que ñun ñëpp benn lañ. muy musulman bi muy chrétien bi ñun ñëpp benn lañ. loolu moom yàlla defal nañu loo xamante ne defalu ko beneen dëkk mën nañu wax ñu ñëwaat ba tey ñoxo baay ci li nga xamante ne mooy comportement géwël bu njëkk ak comportement géwël yi léegi. waaw foofu dinaa ci sawar a tontu. ndaxte comportement géwël bu njëkk da daan gis géer sol loo xam ne nii rafetul te ñu war a dem ci mbooloo. géwël ba day dem jëli ay yére yu baax wala sax du am loo xam ne nii moom lay jëfandikoo ci journée bi ci ñu mag ñu njëkk ña. liñ daan def. géwël ba day dem natt ceebam natt diwlin jël taraangam yóbbu ne ko sëñ bi man gis naa ne nangam ak nangam lii moo la dal te jamono neex jàppal ba jamono neex noonu la géwël ñu njëkk ñi daan nañ ko def ci buñ ñëwee buñ defee ba nga xam ne géer ga jamono neex na loolu moo waral ñu naan géwëlu juddu géwëlu juddu da daan dimbali géer da daan dimbali géwëlu juddu dinañ dem sax ba tuddante ay doom di nga dugg ci biir kër ñu ne kii de sama géer ga laa ko tuddee nga dugg ci kër géwël ga ñu ne kii de sama géer ga laa ko tuddee parce que dañoo war xam ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te ñëpp a yem fa yàlla yooyu ñuy indi nii léegi sax dañoo dem nañu ba fi mu ne nii géer ñi sax dañuy bëgg di doon géwël ndax lan noble bi ñuy dund ci koy geste noble li ñuy dund mais buñ ko yàq am na fu ñu koy yàqee ndax xol du oom bañ koy bës xale yi fa ñuy dem ak fa ñuy gisee ak fa ñuy bëggante yow mii kilifa gi doo ko fekke kon bu ñu yàlla defee ñoom ñu bëggante defal bu yëfi kilifa nga maye leen ñu sëy te xam ni ñëpp a yem ca yàlla te ñoom ñëpp ñoom ñaar ñëpp
kenn ku ci nekk sa waajur danaan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yaa ngi dégg. bu ko defee coow du am mais kii géwël la kii duma la may sama doom rek xeebal la ndax koo muy sa doom koo muy doomam. xeeb nga ko xeeb nga ko koo gàntul xeeb nit ki boo ko nu mu mënti toll ak noo mënti yor boo ko gàntulee rek xeeb nga ko. cela veut dire que lii mu lay laaj maanaam wóoluwoo ko ci te koo wóoluwul rek di nga ko xeeb kon xeebate gi na macha allah. dafa war a jóg fii ci Sénégal. mais mu mel ni ba tey Niokh Baye dafa nekk benn phénomène bu bees doo gis comme ni ñu koy waxee géwél bu am dem di ñaani sa doom yow mii di génn nga nekk duma la ko may. ñun gisaguñ ko fi mën nañu wax la plupart ñi nga xamante ne dañuy dem ñaani seen doom nga nekk duma la ko may parce que géwël nga wala ñun suñu deret dara du ko rax comme ni ñu koy waxee dafay fekk mu doon géwël boo xamante ne xëy na loxoom jotu ci ginnaawam comme ni ñu koy waxee. mais gisoo fi géwël goo xamante ne yàlla may na ko teraanga macha allah mu ñëw di ñaan sa doom ak koo mënti doon danga ko koy may. muy loo xamante ne nemmeeku nañ ko tamit fii si Sénégal ak ñi ñu ko sañ a wax tamit. maanaam tey di nga ci foofu noonu dinaa fi indi benn point. dafa am benn histoire boo xam ne dama koo gis géwël ba dafa ñëw di ñaan ndaw géer si. ay waajuram ne ko yow duñ la ko may duñu may géwël suñu doom. am ko beneen géwël bu jaar ci suuf géwël bu ñëpp xam na jaar ci suuf di bëggaat ndaw sax taraanga jënu gis. ñu may ko géwël waaye kan ko bañoon a may réccu nañu ni suñu yëgoon ne dinañ ko may ndax dem nañu ba mujj gi dañu regretté. beneen bi ci des mooy géwël ba géer ga dem na di ñaani géwël ba bañ may doomam tubaab boobu xam nga fu mu xeetoo xam ngeen fu mu cosaanoo xam nga lan mooy dundam te doo ko xam yow teraanga xaalis ba terrain yal nay bay bii xaalis ban lay jox yére ya ngay sol loolu mooy ngeen mais jukko ya nga xam ne ni moom la ñuy def ci sa doom te defoo ko ci woon sa doom dem ba changé jikko bu fa tubaab ba jugee sa doom dina indi jukkoy tubaab boobu te yow da nga ne dangaa nekk ci siraatal mustaqima kon nag ñun nañu def très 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 attention daal di wàññeeku ñun parents yi nañ xoolaat nañu defarwaat nañ toogaat géer amul géwël amul kenn mooy géer pour man sang bu tedd. Raja. waaw comme ni nga ko waxee rek comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla am na solo. waaw léegi man damaa bëgg ñu dégg ni man bu fekkente ni ñëw nga di ñaan sama doom. nga xeeb ma man dama lay xeeb. tey ji am na ñoo xamante ne duñ ci toppaat soo ñëwee di ñaan yow miy géwël wala yow miy géer tey ñoom duñ ci toppaat nga bañ duñ ci toppaat. dañuy dem tànn seen xeet comme ñoom. wante nag xol moo sonal borom. wax dëgg yàlla xol moo sonal borom ba tax na daal man à chaque fois ni ma koy waxee rek nañ rafetal. ndaxte loolu du dara tey jii doo de saa yi est-ce que yow buñ la ko joxee est-ce que xam nga ni yow déretu géer wala géwël moo la ko jox. xamoo ko. loolu yëpp xamoo ko. waaw kon nag ñu rafetal ñu gën a rafetal daal. am na solo am na solo Raja. foofu dinaa fa ñëw. don de sang yi. parce que boo am na benn film boo xam ne dañ ci bàyyiwul xel. booy seet Sanex booy benn film Sanex. Askanu Lawbe. Askanu Lawbe. man moonte de doomu Sanex da doon bëgg géer ga ne duma la ko may. waaye nag ba nga xam ne ni géer ga dafa feebar. Lawbe ga moo ko may dara. loolu dara xoolal boobu. mun doon yoo xamante ne ñu ngi si yee nag à chaque fois. chaque jour ñu ngi si yeete. mais ba tey dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ ci xel. wala dañ ci bëggul bàyyi xel. man dama gis que ni affaire bi complexe tamit daf ci am. parce que li nga xamante ne moom nga ko bañal ki nga xam ne yéen a bokk diine muy jullit comme yow nga doon géer mu doon géwël nga bañal ko nga nangul ko ki nga xamante ne nasaraan la. xamoo fu mu jógee comme ni nga ko waxee sànq rek muy tubaab bi nga xam ne bu ñëwee ñaani sa doom doo ci teg baat. parce que alal ba ngay jiital complexe man laa gis foofu Niokh Baye. waaw dëgg la ndeysaan sama sang ba yàlla na fi yàgg loolu te wér. amiin. muy Serigne Ar Seck borom ndigal. dafa dem di ñaan kër goo xam ne ni kër géwël la ci benn taalibe. taalibe boobu kër géer la waaye daa wax day waa di leen wax ba waa ji convaincre parent wu kii mais sëy boobu ba nii xale bu jigéen boobu ñu mayee géwël bi
moom mooy joxe dépense maanaam kon ngéwal ga bàyyiwuñu seen doom mu taxawal dañoo defar seen doom ba seen doom di leen defal macha allah xoolal loolu am na solo lii dafay baax ay référence la pour mag ñi nga xam ne nii defar nañ leen ak kii mag da koo defar ba muy defar ndaw ñi ku mel ni tey Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq tey imagine tey bu ñu àndoon tey ni dañoo bëggante du xool géwël nga du xool géer nga day xool li yàlla wax foofu la Serigne As Seck borom ndigal bu Thiénaba gisee daal di xool li yàlla wax mu def ko maanaam da lay chaque jour day wan askan wi nii amul géer amul géwël ba xol du oom ba ñu koy bës nit di nga bëgg nit bu dee pour yow daal fexeel ba na ngeen bokk diine ya bokk leen am solo bokk leen diine mu li nga bëgg mu bëgg ko li nga gëm mu gëm ko bu ko defee buñ la ko mayee xanaa di nga xool nañ la ko mayee ak fi la ko mayee ak li tax ñi may la ko nga yor ko macha allah. ba tey suñu mbokki internet ñu ngi fii nag ba tey fii nga xam ne moom moo di studio Mame Thierno di waxtaanee li nga xam ne moom moo di xeebaate entre géer ak géwël Mame Diarra ñu gis ne tamit que comportement léegi géwël yi ak ni ñu ma ko soñ a wax sax nag laay wax dañu jël li nga xamante ne moom moo di ñaan def ko métier mais est-ce que loolu mooy métier géwël Radia. waaw si sama maman dëgg la wante de man si sama xalaat. du métier géwël parce que du ñëpp a koy def tamit. parce que am na géwël yu noble tamit. am na géwël yoo xam ne dañoo noble am na ñu nga xam ne du ñu tàllal loxo di ñaan. am na ñu nga xamante ne nag moom dañ koy def. te man yaakaar naa ni lépp démb la daal. si cosaan maam yaakaar naa ni lii ñuy bañ ni suñu maam yi ñoom ñoo ñu si jiitu. ndaxte ñoom la woon. tey jii bu ñu accepté woon kon mooy law ba fi mu toll nii. lii du fi mës a am wax fa dëgg yàlla. am na géwël yu nga xam ne nag dañoo diiñ ñoom duñu ñaan ñu ngi toog jàpp seen ñaam duñu wayaan sax. da ngay dëkk ñoo xamante ne ay géwël lañ mu leer ni ñii ay géwël mais yow doo xam sax ay géwël lañ. waaw ndaxte bi say ñëw rek ngeen waxtaan amu ni géwël la doo ko xam su ko waaw te doo ko xam. ndaxte lan diiñam. digniteem ndax du ñaan du wayaan. waaw Mame Diarra merci. léegi ma dama leen di laaj est-ce que xam ngeen ne man géwël laa wala duma géwël. man ne xaw ma ko nag wax fa dëgg yàlla. waaw est-ce que xam ngeen ko. moonte nag géwël laa. est-ce que Ibou Ñoxo Baay mi yore micro. dëgg la bindoo na géwël la mais géer la mais il est noble. Lami Samba ak ñeneen ak ñeneen gis nga géwël noble yow yaa koy def ci sa bopp. day na ci nit. noble yow yaa koy def ci sa bopp da ngay gis géer gu sonn sax nga dindi sa poos jox ko. bu ëllëgee boo sonnee géer ga jox la. loolu mooy jokkalante géer ak géwél. te ñaan sax du ci géwél te ñaan sax du ci géwél. mu mel ni seen relation dafa yàgg sax nag entre géer ak géwél. seen relation dafa doon lu yàgg. ma ñëw ma yeggali. gis nga nit ci boppam dina toll foo xam ne nii foog mu weer jàngoroom muy géer muy géwél. mais am na ci ñoo xam ne dañoo ëppal xam nga lu tax ñu ëppal mooy. yow man géwél laa di nga gis géwél boo xam ne nii sax ci xale yi ñiy tëgg tànn biir programme am ñuy wayaan di wayaan ba xale yi mer. kuy génn dem di kaas. bari na fi. yaa ngi dégg. wala géwél bu mel ni Samba Diarra Mbaye got si laa mbay got si laa damaa am benn kii sama nijaay Ibou Ñoxo Baay ak Moussa Ndiaye. ñoom ñëpp dañoo tëgg benn programme boo xam ne ay Modou ay femme d'action rek la ñuy tëggal. mais dañoo diñ ci seen bopp yor li ñu xam ne nii moom lañu leen fay. foofu moom rek la ñu xool. ku leen may dinañ jël. géwël noonu ngay def ku la may nga jël mais ku la may bul lijjanti liggéeyal ne géer ga def ba di la may boo ko defee di nga ko am ba bay mayee. man foofu laa teg sama bopp. man boog de ma part personnelle liggéeyee.
macha allah wax ji rafet na ñoo ko bàyyi kon nag mu ngi mel ni ñu ngi suñu njeexitalu émission ñu leen di bàyyi rek ngeen tàggatoo Mame Diarra ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot nga tàggatoo ak sa mbokki internet yi. waaw sama dernier mot mooy liñ fi waxtaanee yàlla nañu suñu borom defal. amiin amiin ñu topp ak dégg. loolu la ñuy ñaan wax dëgg yàlla lépp dara bañ a ñëwee li ñu waxtaan yépp dugg ci bopp nit ñi. waaw ñu ngi leen di nuyu nag ñu ngi leen di tàggoo. ba beneen incha allah incha allah. waaw li ma sol nag sama Fallou maa ngi koy nuyu sama frère Fallou moo ma ko ñëw. Fallou Couture. Fallou Diagne macha allah Fallou li mu ñëw rafet na macha allah ñoo ko bàyyi tey moom moo nekkoon sama invité du jour ma bàyyi ka moom tamit mu wax dernier mot. waaw may nuyuwaat ñëpp di kontaan ci auditeurs yi ak auditrices yi. ak ñiy déglu ñiy suivre seen Oxy7.net. Oxy7 TV Oxy7 FM bi sax ci kanam tuuti di ngeen ma ciy dégg. incha allah ci kàttanu suñu borom. kon nag képp koo xam ne ni abonné go profitool nga abonné ndax am na yu am solo yu demee ni comme thème bii. ni ak yeneen mi ngi xew. te chaque jour ak thème bi ñuy waxtaanee chaque jour ak thème bi ñuy waxtaanee. waaw timit nag surtout les commerciaux ñi nga xam ne ñi ñoo bëgg a bokk ci sponsor yi. ñoo bëgg a bokk ci sponsor yi. numéro bii nekk ci baar bi. bi jàll ci suuf bi jaar ci suuf noonu. ku ci wootee di nga ñu jot bu ko defee di nga xam di nga jaay sa produit. ak yeneen waaye nag bala maa tàggoo dinaa am ku ma sant ku ma ci dugal muy Isaaxa Diop jeune moom dong moo nekk jeune boo xam ne nii moo ñafe ba nekk maire ñafe ba son excellence ba xàmmee ko ràññee ko muy def ci Pikine lu rëy. monsieur le maire di génn di dem ci jotaayu ndog yi. di joxe ndogu. di ñëw di ci jotaay ak groupement yi. di diggante boo demee Jidda Caaray Kaw nga xool Malal Diallo. ak Samba Cimbo ñoom tamit li ñuy digganteeg jeunes yi di jàppanteeg di gaa yi. day wane ni ñun ñëpp ay jeunes lañu. référence lañu ñoo war a mën a defar suñu réew. ndax ñoom dañoo jàpp ni bala ngaa xam la sa réew la lay sa réew di jariñ xamal la ngay jariñ réew ma. ñoom Isaaxa Diop moomu noonu lay demee ak Malal Diallo ak ki nga xam ne moo di Samba Cimbo. kon nag mbokk yi man damaa bëri wax damaa partage di la sant di la gërëm. da nga lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal jàmm. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax comme ni nga ko waxee tamit monsieur le maire Isaaxa Diop ñu ngi koy nuyu mu nekk tamit nit ku simple nit koo xamante ne boo taseeg moom ci mbedd buñ la waxul sax comme moom mooy maire bu Pikine mënoo ko xam parce que dafa wàccee boppam dafa wàccee boppam muy nit ku oyof macha allah ñu ngi koy nuyu di nuyu tamit bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Mame Thierno Ndiaye muy sama premier sponsor moom la ñu tuddee li nga xamante ne moom moo di plateau bi borom mouvement vision du Sénégal ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba suba incha allah ci ak beneen thème ak ànd si waat ak samay naataangoo yi ak sama beneen invité incha allah merci.